présidentielle c'est-à-dire boo bëggee sauver réew mi da ngay dem nekk président de la république du dëgg. ñu bëgg a sauver réew mi. ñoom ñun dañuy nekk ay candidats ñëw taxaw ñu valider leen ñu dem. mais donc qu'est-ce qu'il cherche en fin de compte. moom laa la wax xam nga son parti est dans des difficultés le réew mi aujourd'hui n'existe plus yenn nit ñi fa nekkoon ñëpp bàyyi nañ le réew mi aujourd'hui n'a même pas un seul député à l'Assemblée nationale le réew mi n'a plus de maire le réew mi presque n'a plus de responsable amul kenn ku ci am responsabilité au niveau national le réew mi n'a plus des kii d'envergure gisatoo benn débat politique ñu boole ci réew mi c'est-à-dire que aujourd'hui le réew mi est enterré le réew mi est enterré le réew mi existé li gën a dee élection député yi passé benn député sax réew mi amu ko amu ko léegi nag ku mel noonu mu xam ne tey jii partem dee na mu ne il faut ma sauver parti bi léegi boo taxee nga ne man damay woote pour woo Sénégal pour sauver Sénégal waaw man ma jàpp ne yow réew mi nga bëgg a sauver mais réew moom nag man jàpp naa ne sa parti nga bëgg a sauver parce que loolu boo ko wootee loo ci mën a am gain boobu yow ci sa parti lay dellusi yow yaay bénéfice bi yow yaa koy bénéfice yow en tant que dirigeant du réew mi. moom newu fi woon am na at moo xam ne bu ko amee moom pare na ci politique. waaw mais après gis nga ni mu ko bàyyiwaatee xam nga moom waxoon na fi ne moom CSE moom baaxul mos dugg et cetera bañ ko xam ne dama waxoon ne fas yéene wu ma am na nu mu ko jubante bon xam nga moom Idy moom c'est quelqu'un qui dit aujourd'hui un demain mu ne la je n'ai jamais dit un j'avais dit deux kooku moom c'est son point fort donc moom la moo tax ma ne Sénégalais yi Idy parle par image nit ñi jëliwuñ fi ñuy waxee donc moom c'est son parti qu'il veut sauver mais pas le Sénégal ma xam na ne Sénégal dis na ci moom dis goo xamante ni yow segam sa benn entité politique bu toll noonu mënoo koo sauver mu ngi waxatuma la réew mi xam nga réew mi moom réew mi Sénégal en tant que tel c'est-à-dire ñun suñu territoire national xam nga kooku moom Idy xalaatu ko mais son réew mi moom son Sénégal son réew mi parti politique moom la bëgg a sauver moo tax mu ngi woote parce que bu fa ñëwee lu ñuy mën a wax aussi dañaan le dirigeant du réew mi le président du réew mi veut sauver le Sénégal mais en réalité il ne sauve pas le Sénégal il veut sauver tout simplement moom son réew mi ok qu'il appelle Sénégal tout simplement man loolu laa jàppee ok quelques points laataa ñu yëkkati jotaay wi ndax waxtu wi jege na alors noo gisee tey après la sortie du gouvernement il y a eu des voix qui se sont élevées tamit jàpp ni xëy na ñoom d'accord ñu ku ci mel ni Pape Malick Ndour ku ci mel ni Badara Gadiaga par rapport à cette sortie du gouvernement ak leeral yi ñu indi par rapport à la situation du pays rawatina sortie bi njiitum gouvernement bi defoon fële ci assemblée ba noo ko jàngatee tey voix discordantes yooyu nga xamante ni ñoom jàpp nañ ni ñoom ànduñu ba tey te gis nañ ni dara doyu leen te jàpp nañ ne xëy na solution ba tey amagul daal. waaw mais c'est le contraire qui devait m'étonner tey su Pape Malick waxoon ne ànd naa ci dana ma bett Badara Gadiaga su waxoon ne ànd naa ci dana ma bett donc loolu ñu wax man loolu je m'attendais à ça. mais Badara il a un problème lui à régler d'abord parce que bu fekkente ne dafa am image boo xam ne da nga koy incarner tu dois d'abord édifier Sénégalais si loolu xam nga Cour des comptes bala nga ciy wax. yow Cour des comptes lam la doon toppee da nga ciy wax ba pare leeral ko Sénégal li Ousmane doon wax. Abdou Karim am na fu lay xaar ba léegi. leeraloo ko. yow tam boo dee wax surtout lu jëm ci rapport Cour des comptes. rapport du Cour des comptes dafa am yow loo xam daf la ko toppee woon. loolu aussi moom ba léegi leeralu ko Sénégalais yi. je crois que bala muy am lenn lu muy wax mu crédible. loolu da nga koy leer Sénégal yi parce que am na loo xam tey yaa Moussa man mënu ma ko ñëw ñu ma koy toppee ba pare ma bëgg a taxaw di la wax yi leen ni du jàll man su ma ñëwee ne la yaa Moussa dama bëgg nga jub mii nangam ak nangam ak nangam na waaw mais yow sa waay yow mii di wax yow moom est-ce que da ngaa jub ba pare yow du am na mbir moo xam ne ni léeg-léeg lii looy wax pàtt ngay def waaw kon sëñ Badara moom dafa am lu ko Cour des comptes doon toppee tout à fait loolu mu war ko leeral la nit ñi ba pare su leeralee loolu dañ koy toppee ba pare su boobaa mën na tax mu ne Cour des comptes ànduma ci lii mais yow Cour am na lu mu la toppee te nga xam ne yow lam lay toppee dëgg la loolu nga war njëkk a contesté dafa war njëkk a tax mu ne Cour loolu nga may toppee man ànduma ci parce que léegi-léegi donc comme que yow loolu mënoo caa wax lii waroo amoo tu n'as pas voix au chapitre nga ciy wax Pape Malick Ndour nag ça se comprend c'était un économiste de Sëñ Saliou. non ça se comprend. nekkoon fi jëwriñ nag man sama rakk la. Pape sama rakk la mais Pape moom. waaw Pape moom xam nga. waaw Pape gis nga li muy def nii. waaw en fait du sax lu profond ci moom. waaw mais en réalité Pape
il veut aujourd'hui devant ce déficit de communication au sein de l'APR s'ériger vraiment en patron médiatique de l'APR. Parce que depuis un certain temps. Non moom laa la wax logiquement moom rek la ñuy Pape dégg. il est au front. Pape Il ne attention cesse de mettre sur la table des arguments, des réflexions, des contributions. Son combat est beaucoup plus politique que vraiment économique. Ah bon? Oui, non, Pape, c'est un combat politique qu'il mène. Ok. Parce que am na loo xam bu ko taxee bu yàggee. nañ ne non kii wax dëgg yàlla mooy taxaw di jàkkaarloo gars yi mooy wax kii nangam ak nangam dañ mën ci am benn gain politique. ba defaraat ginnaawam peut-être sax bu xëy taxawal benn structure boppam. Donc Pape est dans un combat politique boo xam ne peut-être que les véritables fruits yi muy xaar. c'est dans les années à venir. Ok. Parce que boo xoolee aujourd'hui au sein de l'APR dafa am benn bataille boo xam ne moo fa am. pour le leadership. parce que kàngam yi kenn déggatu leen. peut-être que ñenn ñoom ils préfèrent prendre une retraite politique. dem lekk seen i xaalis yooyu. mais am ñoo xam ñoom jàpp nañu ay jeunes lañ. ils ont l'avenir politique devant eux. mooy genre Abdou Mbow yi. genre Pape Malick Ndour ñoom ngay dégg. Abdoul lu ñorut mu wax. Pape sax est un peu dans le débat beaucoup plus technique moom dina jéem a indi pour wane ne am na expertise ak et cetera yooyu mais loolu sax du lu profond ci moom. donc c'est un combat de positionnement politique boo xam ne ñoom actuellement moom la ñu mën a seen biir. donc mbir mi. ci ñoom seen biir la jëm plus que ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ne ci ñooñu la jëm mooy ñu Ousmane Sonko. donc man ñoom Pape. c'est un combat politique qu'ils sont en train de mener. seen biir rang yi parce que gis nañ ne foofu dara amatu fa. léegi nag il faut que moom benn leader bu émerger Pape étant jeune. il faut s'émerger émerger et montrer que moom un jeune leader politique war na mën a benn carrière politique boo xam ne war na mën gérer. mais il faut d'abord commencer par les arguments yi nga xam ne moom ngay teesante gars yi parce que aussi. ñu toll ni ñoom Sonko chaque jour ngay am fit jàkkaarloo ñoom di wax di même li ngay wax bu la lu ci bëri gëmmoo ko wala lu ci bëri du dëgg aussi mais dinañ mi ngi fi mi ngi wax ak gars yi et loolu c'est toujours bien politiquement c'est bien. La politique a horreur du vide. Ça a horreur du vide et ça lui donne une image. Ok. Les médias vont toujours parler de Pape Malick Ndour. Les médias vont toujours peut-être parler de Abdou Mbow même si Abdou Mbow est de moindre envergure mais au moins Pape je sais que il est en train de se frayer une voie. et man sama rak la moo tax Pape loolu bu ko bàyyi kon ne ci parce que je sais que ne à terme. di nga ci am ay résultats yu positifs. la nature ayant horreur du vide comme ni nga wax. waaw tu vas combler ce vide. macha allah macha allah sëñ Saliou dañuy jeexalee ak ñun médias yi. xibaar goo xam ne dafa dabe ci bëccëg bi. que la fermeture des médias non conformes état bi nag passé na nag à l'action. Le gouvernement passe à la vitesse supérieure dans l'application du code de la presse après la publication de la liste définitive des médias ne respectant pas la réglementation. Le ministre de la communication Aliou Sall a officiellement saisi son homologue de l'intérieur Jean-Baptiste Tine ci 17 février gi ñu génn rapport Libération. L'objectif obtenir l'intervention des services compétents pour la cessation immédiate des activités des médias concernés. ci source yooyu noonu ñu ngi xamal ni direction de la surveillance du territoire et la division spéciale de cybersécurité ont été mobilisés pour assurer l'exécution de cette décision, une opération qui marque une nouvelle étape dans le contrôle des médias et la régulation du paysage médiatique. Sëñ Saliou donc xibaar gi ñu jot ko tey. donc ñu bëgg ci am sa commentaire laata ñuy tëj jotaay waxtaan. mais le ministre Aliou Sall que je félicite au passage pour l'organisation du New Deal technologique. yéex na ko def. waaw il est vraiment dans la logique de li nga xamante ne moom la jëloon dès le départ. indi benn régulation au niveau des médias. ñu xam réellement kan moo war a émettre kan moo war a diffuser kan moo war a publier. ci loolu la nekk. donc pour man le fait de saisir waa DST yi ak le ministre de la justice. c'est dans la logique normale des choses. léegi nag man médias yi lay wax. ñi nga xamante ne ils ne sont pas encore conformés au code de la presse. nañu dem au niveau du ministère. ñu xool ñoom ban processus lañ war a mën a def ba seen médias yooyu ñoo xam commencé woon nañ ko. ñu war a mën a continuer di diffuser. te ñi nga xamante ne dañ ay une kese la ñuy joxe PDF. nañ ko bàyyi. parce que aussi xam nga arnaque yi ci presse bi dafa bëri. tu fais une tu vends la une et puis mu yem foofu. trop de désordre. loolu baaxul je crois que. ñun le sérieux na njëkk a commencé ci ñun ba pare mbay sa woomu tànk. C'est important. On veut une presse plurielle riche variée libre. mais aussi sérieuse et honnête. ku ci nekk am nga sa ligne éditoriale. yaa xam. mais l'essentiel c'est que ça soit établi dans les règles de l'art. C'est important sëñ Saliou. voilà donc daal man. foofu lay jeexale wax ne leen. confirme non 2 points rek nga jeexal. waaw du ba ci yokk dara ndax waxtu wi jot na. Adama Fall ak la mu defoon. libéré nañ ko. sa commentaire.